jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. ay kaddu le Pape Alé Niang daal di yëkkati jagleel ko askanu Sénégal ginnaaw rek ni ñu booloowee ngir ñu bàyyi Ousmane Sonko mu ni foofee sax nag ca mbedd yu New York ginnaaw ab scène bi nga xam ne nag gis nañu doomu sénégalais yi nekkee foofee ca diaspora bi ne lañ ko taxawee di ñaawlu kon tëj bi nga xam ne tëj nañ ko opposant bi di Ousmane Sonko waaye itam di sàkku ngir ñu daal di ko bàyyi mu ni loolee ab solidarité ak résistance dëgg rek lay wane rawatina nag jëm ci sénégalais yi bëgg-bëgg bi nga xam ne am nañ ko ci suñu wàllu justice ak suñu wàllu démocratie kon njiitu réew mi nga xam ne demoon na fa kon amal fa tukki nemmeeku ginnaaw assemblée générale des nations unies bi nga xam ne nag waxtaani nañu jëm ci pouvoir bile ci Ousmane Sonko. loolee mu ni kon gis nga sax drapeau Sénégal lañ fay gis mu fës fa bu baax a baax kon muy wane ni askan wi Ousmane Sonko rek la ñuy daal di topp moom rek la ñuy bëgg daal di jàppale ngir nag njiitu réew mi Macky Sall daal di koy bàyyi ginnaaw ci dictature bi mu daal di nekk ñu janoo ak yooyu jëm rek ci li ñu waxtaanee fii ci Sénégal ak solo bi nga xam ni kon sénégalaise de l'extérieur yi am nañ ko ci mbir moomee jëm ci xeex bi ak itamit ci wàllu démocratie mu ni kon manifestation yi amoon foofee ca New York ginnaaw ña ca am ay gaañu ak Sénégal yi nga xam ne itam ñoomee génn nañu ngir xeex seen ak seen yelleef ci mbir mile point central ba sax fa ñu taxawee doon demande rek libération bu Ousmane Sonko loolee njiitu réew mi Macky Sall dégg na ko ginnaaw gi kon ba ñu waxee ni rek dañ ko jiiñ ab sàcc rek jëm ci téléphone ñu jàpp itam lu bari ci ñoom ginnaaw fanweeri nit yoo xam ni ñàkk nañu seen bakkan ci manifestation yi lee booboog léegi kon sénégalais yi nekk foofee ca diaspora dañoo taxaw temb rek mbir mi daal di rek amal ab campagne mondiale nag ngir ñu bàyyi Ousmane Sonko jëm rek ci élection présidentielle yi ñu ni kon da cay bokk bu baax a baax Ousmane Sonko namm nañ la loolee sax boo dee xool moom mooy slogan bi nga xam ni dinañ ko dégg ci mbedd yi rawatina file ci Ndakaaru ak foofee ca New York mu mel ni kon ñoom taxaw nañu temb rek ngir jàppale Ousmane Sonko ngir ñu bàyyi ko ca noonee woote nañu nag ñoom ñëpp rek ngir ñu taxaw lañuy sàkku kon ñu bàyyi rek ki di Ousmane Sonko mu bokk ci élection présidentielle yu 2024 yi lee